xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Saliou Gueye di akub chroniqueur journaliste bu kenn du présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci tekk-tekkaaral bi nga xam ne moom la Amadou Ba daal di amal te tout récemment mu daal di génn daal di wax que ne régime bu bees bi lu leen war moom mooy ñu liggéey te ñu bàyyi seen discours yu dul jeex yi nga xam ne ñooñee ñoo koy amal ndax li ni mel jëmalewul fenn réewu Sénégal. ginnaaw ba Amadou Ba yëkkatee kàddu yooyu nag kii di Serigne Saliou Gueye daal dina ko ciy tontu kii di Serigne Saliou Gueye ne lu sababoon kookee di Amadou Ba amaloon akub silence rajo moom mooy que ne Amadou Ba dafa daal di bokk ci acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo sababoon régime président Macky Sall amaloon fi falsification de chiffres budgétaires ne kookee moo fi nekkoon ministre du budget et des finances ci régime président Macky Sall donc bépp dërëm bu bàyyee ko woon ci magistère boobee moom moo war a daal di génn daal di koy expliquer Sénégalais yi daal di xamal Sénégalais yi naka la régime président Macky Sall defoon ba contracté fi akub bor bu àgg ci 120%. nee nag lu sabab kookee di Amadou Ba génnaat daal di ŋàññi régime bu bees bi moom mooy que ne kookee day bañ waa opposition bi daal di koy reproché que ne dafa daal di féetoog régime bu bees bi ne loolee rek moom moo sabab muy génn di wax waaye ne Amadou Ba moom moo waroon a nekk dernier opposant bi nga xam ne moom moo waroon a yëkkati ay kàddu ne day ŋàññi régime bu bees bi. kàddu yi ni mel la kii di Serigne Saliou Gueye daal di yëkkati daal di koy tontoo communiqué bi nga xam ne moom la Amadou Ba di njiitalu mouvement bi ñu dippee la nouvelle responsabilité daal di yëkkati daal di koy ŋàññee régime bu bees bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.